do your. Zoro. What am I? But Cody? Man, look, I'm not in our. Hi, Wally. You're here to bang. Hey, you're here. Hi, Wally. Merci, ma belle. Papa. Alpha. Calma. Papa, Mais je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
moy sa sens mo man may domé ram sama dom yépp la yé ñepp yaru lolu c'est un problème mais en tout cas liñ ma doon wax ci jabar bu bëggoon gis na ko ci mom amna yar tay yow yaro ko amna yaru yalla lam man la may baam ma ma bon rek légui ci dama ko bëgg jël soxna lan parce que limu doon wax gis na ko ci mom tak nañ ko sey tak nañ ko ars xol ay jakk yépp ay rafetal la légui xal ci mo yoro lon 1,500,000 non dañ koy duggal ci sey bi duggal nañ ko ci bu yag non d'accord légui man dama nek ci yoon li mo fi indi won amna sax lu fi dakk li bon ma ngi dem inshallah dina ñëwaat dina ñëw ki bi dang koy yobale non non ki sey fa yaa ma ñu suma ñëw après on va régler ça mais am nga ci barre ima yobale ko non yow sax du bari non jëlu ma lo ay ki ma doona rap ay yobbu ko sen bié ay waaw mohammed waaw ndjay na nga def barikallah yow da nga bax yow jarul sax ngay wote ñun ñoo wara wote parce que li ngay def ci mbour gep gis nañ ko waaw wa mbour gërem nañ la sant nañ la et puis contat lañ ci yow ba saint louis nak ñoo la gëna santati wax deug yalla man dal limay ñaan moy manam rew mi waxuma la ay mbour sax dafa xaw mais dama bëgg nga téy rew mi rew mi nga tey ko sa loxo mbour mom ken waxatuko mbour mom yaay borom mbour mom ken mom ko yaako mom waw mbour mom yaay borom mohammed ndjay mais dama bëgg nga tey rew mi ndax rew mi boko tey lakarim mozon dotu ñuko xëñtoti ñu xëtu ciuray sax xëñatu ñu ndax lakarim mozon yi indeul 3 lakarim mozon xëñu ñetti fan buñu xëñu sax fimu toll dañu am problème lakarim mozon dañu ko xëñu ba sonu ndjay jaata ndjay dimlu ñu ci rek yow daal yor rew mi rek li ngay def yep nak wa mbour xam nañ ko te gis nañ ko te am nañ fuñ la tek nak contane nañ ci yow ma sha Allah ndjay numéro bi moy orange money bi wa ndjay ah waaw comment bay jaar comment amna wax yo xamne bëgguma sa diko wax nga koy dégg wayan nga la de orange money loolu wayan légui dag may yeurnu koku wayan la dama la soxla won sax ko soxla won waaw waxtu bu dajé gersu la ay ci ma ngi ni comment gis nga comment dafa am lo xamne dafa xawa ñaaw muy lan te gis nga yow dang ko def jikko comment fen nga fen ba wa deuk bi yep xamni fen kat nga legui nak fen yoy doyatu la da ngay wudi and ak xalé jigen ni ngay andal neexuñuma comment nit da ngay am jom nit da ngay am personnalité nit da ngay am fulla da ngay am fayda ya nan nga fi rombé jigen ni ah di goor ñi di and ak ay jigen ah buñu waxe ñulay tassu la ngay tasso ko fecc ak yoy bayiko han yow sa papa suñu wolere la won ñun ñoo doon and sa papa suñu xarit la won de nga kon ñun buñu gisé luñu metti ci yow dañ la koy wax ah man daal légui loolu la amul luma metti ci yow légui nak jarul sax yow nga expliquer mën nga avancer malan non wax nga paré dag may déglu comment man sa bay la wa déglu ma tout war na gis luma metti ci yow mox lako yedd na la jëlal lima la yedd nga jël dara bonu ci nak amul jël li bax jël li bon dara bonu ci lepp bax jëlal lepp nga utiliser ko jaar ni ñu sa dem mën nga ma déglu ñaari baat da bayam ko rek jeureujeuf papa ma ngi def lolou dal mën na la ko deggo c'est wa waxal comment waxal li nga wax degg nako wax do mo dépasser lu wax ji rafet na lol voilà alhamdoulillah wax ji nga wax lolou kay la bëggul man da toubay ji lu ko wara fëkk jaaxal toubay ji mom bay fëkk rek toujours fëkk comme lu ko wara fëkk mo jaaxal buma la ñëwé lëndi mardi nga fëkk ma ñëw le mercredi jeudi nga fëkk del fëkk rek yow tamit comme man lolay fëkk rek la xam bo démé mi sax man ma fëkk sama bop taxawuma lu ko fëkk yow ko ba lo jot ak dam eh yow lay waxal lan nga jot ak dam mo fekk ma tok do mu nuyo par ba nga xak nuyo mak yow nuyo mak yow dama ne la lan nga jot ak dam te dama bëgg nga tontu bo mu nuyo duma la tontu da ngay tontu de damay yow yaay ki may tontu ah yow lo jot ak dam la wax dam man sama dom sa dom waaw dam sekkuñ dara dam sama dom duñu yori sekk ah yow sekk ak dam dara yow li ngay def ci kër gi lepp man mu ne tok sama nopp dam bi mu ñëwé di wax ak man ma gëna xam nga xew way xalé la duma ko duggal duma ko monté ci kaw papam motax mané tek sadio yag nak gal dama la xam waye buguma jël dam diko tek ci kaw papam ndax man duma yaw lolo tax rek manako demal na sa xol sedd dina wax ak yow waye yow li ngay def lepp ci kër gi xamna ko dam la bëgg nga xalé jox ko ci yow sa bop nga jox ko ci kër gi yag may deg baye père dama bëgg nga deglu mo bax père tay ji ni jigen ni buñu né ñom duñu and ak sen morom jigen ni parce que ku ci tok yaangi am ay kala ci bir di wax mënu ñoo am jamm seen bir
xalé yi goor yi dal na ñoom duñu andi seen biir ndax yéneenté wuñu jamm man ma ñew ne xalé yi digeer ñu jël ma tipo ma doon seen xat ñu sék jamm jamen yow ki yow père abdou fall bakken jamm la bëgg ta man sama bakken bi sama jamm mang koy amé ci xalé jigen yi légui da lo ta nga and ak ñom ko ñu ko man lima la fi yeb da duggu ni jaar ni yow nga waro ma wax papa jeureu jeuf lima wax lepp rafet da dama ko jël def ko jiko nga am dama and ak ay xalé jigen ko man yow amo jom dé dama don cosé dama lay cosé te li ding ko def dé yow ku ñak jom nga la and ak ay jigen lan ngay and ak ay jigen di tasso ko fecc amo jom way ko man légui nak ma don cosé dama lay cosé ok légui yow man ma délo la ñaari cosé yow lo yow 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 lan nga mo wara cosé ko man lan ma ñew père abdou fall bayil dunguru dunguru kat bu mag nga comment li nga xamoko de dunguru kat nga kay yow xam nga dunguru xamna ko lan moy dunguru moy martatu nit yow da ngay dunguru yow marketu tat nga ben nga nonu ñaar sa dom jigeu jur saniko wariko way comment war nga wax li yow sa tubey jini mel ni pikir ya ñak jom xol ko xol ko bu dugg keur gogu dañuy ñuusé dañuy ñuus ay goor yu fenn bu dugg fofu ñak nga jom torop wékar wékar na ma dunguru ni té lool sax yow xamna ni li li yow yow mo maxé mo maxé ki quoi xamna sa papa la ko fenn rek sa papa mom fenn na ba joggé fi rek nan malaise malaise ray ko mëna fenn ko ray bo xamna da ngay waccat sa bat nank yow wax tontuma ci li mala dégg lu ma wax dam amu bénn jëri ci kër gi dam ab consommateur té man nak duma yatt ba am 30 ans amu won bénn jëri xalé jigéen ñoy dem di indi may wan yow ñoo tax nga melni xalé jigéen tax nga melni mo tax man ma melni dam nak amu won bénn jëri dum mom lay jël tekko ci ginnaw jël xalé jigen tekko ci kanam ndax goor gu amu ndir jigen la gën ah yow kon xalé jigen yow liñuy jël dila jox nga ne ci ngay lek mama lek ci bamel yow xam nga fi muy joggé bu baax amu ndir man xane xaal rek sikke fofu nga boné xana do xaaliss li kon ya len ci yar waaw bu baax du yow yaangi ni li nga mel rek la say doomu jigen mel dañ ni doom ju jig goor mok ndayama yam waye jigen yow lañu jël waye di nga xam lolou day dak ci kër gi fi man ak yow fi lolou day dak xalé dañuy jox tir dam bay force yow nga jox dam tir ndax xalé bu goor ci kër dafa wara don kilifa kër ga xalé am kuñu déggal loolu la bëgg nga téel ko lijeenti suñu lool rek di nga xamné man ak yow la yow mom mom à partir d'aujourd'hui sa goudi mom c'est fini tay tay duma ak yow ci kër gi ma ak yow xamanté nañu fuñu xamanté bañuy goné ba tay ñuy and yow dara umpuma ci yow wax nga deug dama bëgg dam nga tek ko place ndax xalé mën ko jox tir loolu la bëgg akay deug loolu la bëgg fofu nak sino fala bëgg yow sino xamanté nañu ma ak yow fuñu xamanté yag na te bu guddé ci biir neeg bi du neex yow xam nga né man buma la waxé bo deful rek perte nga ci kër fi neeg jakkar lo du neex déggal li ma la wax nak fala yam guddé han ba guddé ray ray ne ma neena guddé du neex guddé da nga wéti neeg bi mo la ba wé bu yag yow yi nga xam ay fitna ay do rek ay xex man ma ngi ci fama nga na ma guddé udi da nga wet ci biir neego bu soow ya wa guddi wa fit bo talé sa ciura nang ko noyi man nga guddi du neex ma ñaw sama tubay yi di fukk sax jour rek ko guddi mo romb la dem ci faam Mama na nga def yaangi ci jam yaangi ci jam faam gi yow la ay way faam gi way Ah! Louis, tu as vu ça? Eh! Voilà! Tu as vu ça? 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 Tu as vu tay la jom bi wa loje yow loy re ñamal ma ci gaaw ilahi lillah fama fama kon ay jint la ba du de rek du de du de kon kay baxna la ilah way yow sugen digi ne go doy ñu ñamal ñamal di fama fama li mo gint ci yow fama li mo gint ci yow fama wa lo gint fama neex gi mu neex fama sara xel ay fer yow dama fogné da ngay tux diko neub wala ngay nan nan lay nan yow li nga fi kenkeng yeup pour man lu ne nga may wax nga ne ma yow fer kan mo koy saraxé law bay bo len saraxé fer ñu jël ko law bay bo len saraxé fer fama fama saraxé fer yaangi bëgg dof nak men def en jam jam rekay je t'aime mi amore il vin alvin arararararara tuba Il vient à l'île. Il vient à l'île. Il vient à l'île. Il vient à l'île. Il vient à l'île.
kan sama borom feug yi metti moma wala numa dimbali rek xawma demul xawma noxor sarax ma rek bu mu xam ni mangi dimbali ma lol rek sa après gentu bi dina la adale li nga wara ki demu bon bi mu don dimbali ma lol rek sama Elvin Alvin ararararara Touba lo fi def sanje te ñew sese la dama la wota sese bu jom don jaay dina la ci jëndal ah jom da damay sonu da jom ju bari ray ñu bari sama mam yep jomale ray ma doy jom wa legi wuy ma man legi bay la la jappé non man ki xawma xaj la xawmul mu don li def fi heure bi xam nga fi mënuma fay jaar xootu bi teen yaquna te non la mëna yaq deb fen rek la man kagn ana tay la bama jexale tay la lepp xew ah bu may muccé melna wène da amatuma tous nga nan da may lan nga amone bañ lay wett mo nga may laaj amo dara bama bang way jexal nga so may ma jallu man eh fon nga dem wa papa dal te je t'aime mi amore il dama la moy xam nga moy lu xale yo fess dama la fess am nga sens waro nga taxawati buntu bi wuy ma sa tanki aussi nga doxé ci biti ba mu tilli tegg ko ci sama fete ba mu neex xana tay la kay dimi xam nga yow xamoo sa bop sama fete tok nga ci ba mu nor yama lekko ma jexal fi la nan dang jakkoro ak yow yoro da xana tay la yor ba mu muccu ba ma jexal muccu na ku jor lañuy muccu xana tay ma lek la ba ga sax mo taxit ma nga na fang jakkoro ak yow duma la may juromi deureum fook dess jakkoro ak man damay dulal xotu bidil xol yeen sadig yi tam lu ko ni def ay xotu bidil ci keur bu won xotu bidil sax na meuna jaar ta nak na la xamal len de koro dama non la vocal madam dekk ko sama seen ci way tax xamna duma pet la sax ma aja jottu ci ojo bi yeena ma gëna bokk dekk ko sama neeku ci buguma dara lu ñaaw ci ñun ñaar de yow ya way di ñew fi so yamon ci sa machine be lo liggey jox ko sa jabar duñ la rat mais ya ñew jox mako ma lek luma forta da nga lek ko wa baxna koku di feug dafa melni aji la aji man xana sa do tour dama tagore dem tour ri tour bi man la jël señu and dugal demal ci ginnaw nga tok fa nak bama genn keur gi ak mom bul def ben trace rombal gogu prane ci mo beug sa grand bu froid Antay man ki ni mo sof war tay lu don bu mu tej ba nga tej buntu bi ay sat ci ñuy bëgg ray da ngay wax rek ah kon del tej mo gëna wo motax legi may tej mo upp sécurité ah mo upp sécurité de yex ci bi lu tagu tour lu tagu tour taxwar fen rek tagu ngu tour mu do dem sa tour ba mu nu dul wayo ci bi gëna wo mu ki ay resoram jeex na di ah yu ne kay tok jambar di wër xamul li wa dom nday ay man dama war de lu war nak ah suñu keur ngi toj hi tay de keur geegi jax jaxi tay noy wax ni epp na sa papa sama ye comme ira irak dañuy xex di xulo jappal bayil budul jeex lolu ci couple la nek tay day neex suba mu nakari dinañ ko fek ah sa papa ndoxan gi mu jukte ya may deg di doxane guddé beccëk sama yaay diko teugël bir ci kër gi di tak di dé mo xamal na sa papa sax réellement mom day doxane est ce que sa yaay lim waxtam amna resoli mo xamna rek manké na iwil lu top ci kër lay di tanay touru jamm rek wi tour ke nay tok tour ak bu trop wa taxawal Ay hay ki ne la di do ma xaju lo fi def sama yaay lu mu setu ba wax ko rek deug la du waxantu sama yaay du waxantu waw waye de ki may jëk dañel mu ne mom moy mbaran sam papa dotu ko defati
fim nek ni ni ngay iré ñi ngay bañ ko ko iré sa papa xam nga tamit neexul tamit baal ñi ngay iré yi da nga iré ñu iré sa papa da nga fi rek bo ma ruxote yo affaireu lesbienne yi moy lan may ruxat yo lesbienne bon nga yo waxum yo la kan ngay sandi no bay fuma xey nga gont fuma gont nga fanan fan yow do sikhlu wo dara yow marxiste rek yow sama jamat ba tedde wo abdou mar detail yow sikhlu wo dara ciow la romb ci buntu keur gi di dug di ki di revendiquer loy ko la di revendiquer lo fam ngoti lol do nga ma fi dugal de mais xamana mom dootuma fi dugati mom da fi dugati abdou fall sikhlu lu digoli mo la dama romb dig fi ciow lo fi la jaar lo fi rombe nu xam nga rek dama don set dox ay mbokk ak yoy rek sa soppé ko ba légui buun mom kenn gënul ka wol ko mo ruux non buun ruux nga ma rek bañuy bul ba légui buun ko wol da nga ag jëndu wa ruux nga ma ruux nga ma de bay ki na xey bay li ngay def na sama néré ñoo dañ bi mo ruuxé wa waxuma lool lo fi def bi ñuy dugg ba fi lo fi def ki kin aja ci biir aja yow nak amo jom yow amo jom man mi ana xamo erika du bëgg ñu eri papa de goma de man gennuma ak ben pa man samay morom rek lay genn iri la rek jank metti wul nak gor day wanene gor day deugar ah waaw ben jabar da ngay ray fi di ray fe yow sa papa buñu ñëne won day mbanam ci xalé jigen ni ding ko yow dina la neex yow mais bëgg bëggam la nak tamit parents yi kenn mënu lu leen da ngay taxawoo tay sa kilifa da sa kilifa la waye tamit sama doomu nday nga lula nakari rek daf may nakari kon ken nakari na la ba nga makoy joytu fi nañ boko xex bi buñu gisé ki muy doxal ñu ki ko waw kay dina wex xat ci mom ni ka ay way sama kanir bi da fir yow sa papa mëno ko contrôler limuy def ay sa papa mëno ko contrôler limuy def suba bëgg di du len ko wax sax wa baxna waye kuy nandi la xat bis bo mandé fé amo jom ki sa dom la bayiko comme aja mu ngi tambalé mu ngi tambalé jabanté bu mitt bi bayil ki xamé na dama fi ñëw nga furo ñëw li nga dafa gëna aram bu mu fi dara de bayil doxan sa gelu xarit bi amal fit del doxan bayil bu ma doxane paré nga soko dem doxan yow di nga wax yang koy xalat ma la xam ma lolu ndim mo fi de tan boy ba légui non nga mel mais comme légui démé non légui limu bëgg moy waxtaan ak sa doom mu téyé tankam wala nga waxtaan ak sa gel sa gel mu dakh ko fi wala yow nga waxtaan ak sa bu téyé sa tank sumay waxtaan ak ma ka lay waxtaan ñëk la ñu sa dakh nga bayyi marxis abdou fall bañu nek xalé ba légui yow mais yow sama xari do dox man yow la fi am yaay sama ndiati gi man bu mu ñuusé fan la jëm dama la gëjë ñuus xam nga da na la ñuus bayil doxan kel wa wa wax deug yalla man mom sama tank mu dootum ko fi tegg yow amo ci dara man mom beloon li liñ jambur ki man bayil na fi mom jitul bayil jitul genn na ko ana ki mu ci bir nel feuret rek rom man ci dinaaw ma tingo ma jaar ni xottu bu deli mais yuma bu mom wowla nga ko mais si def carita nak Bye, father.